donc damay dem ci grand bi am aussi ay question yu ndaw yu ma ko laaj donc ci wàll wi salaamaaleykum sëñ bi donc da lay bàyyi nga nuyoog ñi nga xamante ñoo saxal di seetaan Oxy TV. ok salaamaaleykum waa Oxy TV maa ngi leen nuyu mbaa yéen a ngi si jàmm tey ñoo ngeen Pikine Icotaf station Texaco ñun nag ay doomu Pikine lañu ñu dëkk ci dëkk bi bokk ci dëkk bi xam di ànd ak autorité yi gannaaw bu ma santee ñëpp damay gërëm sama kàppu muy Ablaye Timbo man foofu laa bokk moom moo ma jàppale. donc kon yéen waa maire bi ngeen. ñun waaw ñu waa mairie Pikine bi maire de la ville foofu nañu bokk di la wax ni kii li ñu booleek moom dañ ko yar mu nekk suñu xarit di suñu rakk di suñu lépp fu muy dugg dañ ciy waxtaan fu muy dem dañuy ànd ak moom te lu mu sumb ñu jàlle ko muy xale bu baax nag booy bu am avenir la macha allah yal na ko yàlla defal jàmm mën na ñaw am na yar discipline na xam na ay magam te nag mu def fi nag lu fi benn téer mosul dafa xale bu ndaw 18 ans xaw ma 15 ans mu invité fi artistes yu mag tëgg fi défilé boo xam ne international la artistes yi ñëw seen TV ñëw koñ bi fees dellu Pikine Texaco moo ko fi njëkk a def ci lañ njëkk a gis ay Daba Sey ay Viviane Waly boo yëpp ñëw Sadji dafa mën a ñëw xale bu mën a ñëw ngi nii toog. donc foofu laa lay daggee balaa may ñëw si ñaw bi ak xale bu mën a ñaw bi dafa am lu ndaw lu ma leen di laaj ci yéen waa maire de la ville bi ban taxawaay ngeen am si ñi nga xamante ni ñoom ñooy téer yi nekk biir Pikine. waaw xam nga téer yi nekk biir Pikine dañu bari amoon na association téer yaa ko wax léegi mais jubóowuñu te mbooloo mooy doole te sama waa ji nag ku booloo mu daan la c'est le premier magistrat de Pikine. maanaam moom nga faral daal. waaw moom laa àndal waaye moom ma def ni ma mel gisoo ko 16 communes la géré ba Kër Massar 10 couture mi xam na li may wax mais bu téer yi nekkee benn rek def délégation seeti ko teg seen table teg seen projet mu jàpp ci bu baax parce que doomu Pikine rek ko soxal. tey ban yëg-yëg nga am boo toogee fii Djizz Couture wala fii nga war a am ay wax yoo xamante ni moom nga wax ban yëg-yëg ngay am d'abord. waaw xam nga damay kontaan parce que mu ngi nii keroog soirée ba dañu ànd ñu tuddee ko muy Baye Seck ba defe naa jour boobu nañ leen njëkk a gis dañu yàgg nañu ko tuddee ay bis dew ma mais bis bi ñu ko tuddee moo tax mu fekk ma fi mën nañ dem ba ma gungee ba léegi amul tànku ginnaaw tànk kanam rek la am parce que du dugg ci lu mu xamul du dem fu ma yëgul du def lu ma yëgul nit bu la boole ci boobu na nga koy boole sa bopp ñoo àndoon dem soirée ba gars yi proposé ko ne ko dañeen bëgg a ñëw ci kër gi émission seet si ko ma ne ko accordé leen nañu ñëw parce que moom téer bi bu la rombee sax rek naan duggi parce que turam moo ëpp jëm moom Baye Fall la comme ni mu la ko waxee xol bi daa rafet day kaf ak gars yi boo ko fekkee place ba doo xam apprenti la wala téer la lépp loo xamante ni da koy oyof ngir baaxam attaaya ji gis nga ko ne grand place bi noonu lay demee kafre mu nekk nit ku baax nit ku généreux nit ku humble koo xamante ni daal yàqul dara ci aar bi yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla musal ko ci cat ak seytaane ak lépp mais xam naa ne xale buy dem la quoi xale buy dem la macha allah. xale buy dem la tey ban conseil nga am donc avant moom ban conseil nga am si téer yi nekk biir Pikine si wàllu booloo si wàllu aussi xoolaat nekkin beeg defaraat beeg dawloo beeg yooyu. waaw conseil bi ma leen jox mooy ndeysaan téer noobul la xam nga ki ñëpp di ñëw si yow da ngay sonn di nga dégg lu ne te téer du tontu du dàgg sante gis nga li mu wax rek gis nga li nga mën soo ko mënee boo nekk ba ci pantre ñi ni fekk la fa xol yi bu àndee rek lu ñu war a jot ko loolu am solo c'est important ñu nekk benn bokku ndey bokku baay ay doomu Pikine lañu te Pikine sax noonu la soso boo laalee kii laal kii sama waa ji bokk ak ci yéen léegi doomu Pikine la ñoo fowandoo ñoo màggandoo ñoo yorandoo te ñun dañuy xamante bu ñu xamante suñu nit fu nu mënti daje ci àdduna dañuy ànd loolu mooy ASC bi moo tax Pikine am doole boo laalee kii léegi laal kii. tey yan conseil nga am aussi ci moom mi nga xamante ni tey mooy sa doomu ndey mu taxul tooglaatee fii. waaw conseil yi ma koy jox mooy mu gën a fonkaat ay waajuram soo amee fukk jox leen juróom-ñetti denc benn bi parce que say waajur boo leen dimbalee rek da ngay dem ci kaw te moom dafa am ñaanu waajur macha allah ba pare militaire yàggul modd la da ngay mën tey bu subaa beneen xale day ñëw sa kaw kon loo ci mën a am rek nga réaliser ci profité ci defar sa avenir te yàggatul tuuti day dem bàyyi booy parce que moom dafa am objectif ak engagement ñaan na yàlla léegi yeneen place am macha allah mu ñu ngi ci kawam ñu ngi liggéey ci loolu waaw parce que après moom day nekk ci ay business am booy di doxal waaw parce que nit soo ko bëggee da nga koy orienté ci li nga xamante ne mooy dëgg ak li nga xamante ne tey bu ko defee da ci gis réussite mais Djizz ku baax la Djizz Couture kenn mënu ko. ngañ dégg nga ko kon moom it dañ koy jaajëfal wax ji rafet na donc teewlu nañ ko doon defaat lu dul tourné si Djizz donc laaj ko aussi sunu deuxième ak nu ñu demee ak moom donc Djizz dañuy ñu koy def lan la woon gëm-gëm la woon wala wane woon ne mën naa ko wala len ab bi nga ko defee ba pare it lan nga si gis. waa loolu moom bi ma koy organiser mën naa ni
boobu ab gëm-gëm la woon rek ndax gis naa ni gars yi tey dañuy def défilé di wane seen talent man gis naa ni lii mooy sumb war naa ko mën a def ma sumb ko ànd ceeg samay mbokk ñu jàpp ci ku ci mel ni sama nijaay Ismaïla Dioum ci Angleterre Samba docteur sama rakk papa la waaw sunu waa kër waa Mbuur samay famille sama yaay sama papa waaw samay mag samay rak sunu waa kër gi kenn la wutut nekk ci programme bi sama doomu ndey Modou Mamour dox ci sonn ci waaw bis bi mën naa ni am na ñoo xam ni comme bu ñu duggsee dañuy yaakaar ni lii xale sax war ko mën a def ma gëm rek man mi dama koy def woo àdduna sépp ñu wuy sama ci Pikine Texaco bi mu pare mën bis bi xam nga bis da lay mën mais man damaa xam damaa dem ba mën bis bi waaw jóge ci nag waaw tur bi gën a yokk ndax métier tailleur li ma lay wax tur la bu la yàlla defalee sa tur di egg fenn fi rek waaw yàlla mën na lay suturaal ci lu bari ba pare tur bi gën a kawe waaw fu ne nit di fa jóge di ñëw di ñawlu si maa ngi koy sante sunu borom bu wér a wér waaw. bëggoon naa xam aussi ban relation nga am sa diggante ak say client donc lan mooy seen relation. waaw samay client nag moom jàmm laa sekk ak ñoom waaw bari na sama client yoo xam ne mën naa ni dañoo dem ba weesu ay client ku ci mel ni Ndey Baabu ku ci mel ni Ndey Sàll Xuja Mbaay Nabu Njaay Raki Saw samay jigéen Kenza Aïda ñooñu dañoo dépassé ay client ma ak ñoom barki Cheikhul Khadim Mbàkke. mais est-ce que ñawal jigéen yomb na wala ñawal ay nit maanaam mbooloo est-ce que ñawal nit yomb na. comme ma leeral la benn mbir comme tailleur dafa jafe ñun dañuy songu xew comme weekend ñu am 3 xew wala ñu am ay ñaw xew ñuy dem xew bu bari mais dañuy def le tout ba ku ci jël sa ñaw boo demee rek danga may vocal toj naa xew ba wala li nga ma ñawal dëkk xew bi yëpp moo ne wala li nga ma ñawal maa dàqale borom xew ba loolu ngay xam ne liggéey bi kat mi ngi avancé. donc affaire liggéey bi avancé bi ay secret la ci xam-xam bi wala ay xar foofu fay toog ci suuf la. loolu tamit du ma ne bokku ci xar foofu fay du ma ne bokku ci mais pay bi njëkk ci ñëw mooy fexeel ba sa client boo jëflanteel xolam sedd ak koo ne heure bi tel bu ñëwee fekk ñoom mu pare. foofu laa doon ñëw parce que souvent gis naa tailleur yi bari donc seeni kàddu dafa dëppook seeni jëf jooloo nañ client samay batama may def nañ lu nekk ak client surtout événement bu jotee donc vu que ni da ngeen di jël ba jël lu ngeen àttanul après mu des ay làqatoog yooyu est-ce que gis mi ngi yëngu si yooyu. waaw non ñun moom doxuñu si yooyu comme dafa am tailleur yoo xam ne ñoom événement la ñu am événement mooy seen mooy tabaski mooy seen événement ñun ñaan nañ yàlla ñëw bi mu gën a dépassé événement comprendre nga li ma wax kon ñun ñëw bi ñaan nañ yàlla mu dépassé comme tabaski la day jeex yaa di safaat say client ñu dañuy jël li ñu mën a jël rek ñëw bu jàllee sayee bu dul événement dañuy am ay ñëw yàlla mu ngi suturaal bu baax di ko sante suñu borom di ñaan nag mu gën a yokk waaw ñun moom wax dëgg yàlla sóoraluñ sax ne ay événement mi ngi ñëw ak am naag yooyu noonu ñu dañuy xëy rek nekk ci. donc ban vision nga am ci sa kanam lan mooy sa vision donc ci sa kanam. waaw sama vision ci kanam mooy egg ci kaw ndax xam naa ni talent bi mi ngi fi. est-ce que yaa ngi sor importe exporté wala nekkagoo ci ba léegi. waaw maa ngi ciy dox ndànk-ndànk nag du ma ne maa ngi ciy dox bu baax mais maa ngi ciy dox ndànk-ndànk te sóor nañ ni ñun dañoo war a dem ci kaw talent bi mi ngi fi te dañ ciy gën a góorgóorlu bu ñu xëyee rek nekk ci ànd ak suñuy nit te xam ne xëccu daal bu daggul rek yàgg-yàgg day dellusi waaw. tey lu ni balaa ñuy tëj dama lay laaj say dernier mot donc ban relation nga am yow ak sa famille donc affinité bi. waaw sama famille. famille bi ma nee famille tailleur yi tailleuru Pikine a tax may wax ak tailleuru internet. waa tailleuru Pikine nag moo wax dëgg yàlla si bala maa njëkkee fenn sax ci moom laa waroon njëkkee muy Modou Mbaye ndax olof moo ne bu lëg lekkee olom na ko gërëmee cooy su ma nekkee tailleur ba bëgg a doon international yàlla ak moom a tax ñëw naa fépp ñëw naa fu ne ñëw naa xew fépp ñëw naa cérémonie bu ne dem Sénégal ñëw naa fépp ñëw naa fi comprendre fu ne nit jóge na fa ci dëkk bi jox ma ñëw diaspora bi fu ne nit jóge na fa jox ma ñëw loolu su ma ko amee grâce à Modou Mbaye la Seri Fandoy waaw tamit moo ma jàngal métier ci moom laa njëkkee dem continuer ci Saliou Fall waaw moom maa ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg mu ëlbatiku jàngal ma métier ba pare ëlbatikuwaat ñuy àndaat ma ak moom kon loolu dafa jafe jàngal ma métier ba pare ëlbatikuwaat ñuy ànd mu nekk sama mag nekk sama conseil nekk sama lépp
Modou Mbaye maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko lépp lu mu bëgg ci aaru téer bi yàlla suñu borom defal ko ko ndax nit ku baax la. donc relation bi sa digganteeg waa Pikine nii donc star yi ñuy wax staru Pikine ak am na jàmm la mooy relation bi la mooy secret bi. waaw secret bi mooy téer lañ xam na ni ñun ñii kat mën nañ li ñuy def waaw téer fii moom Pikine gëm naa ne ñi fiy téye micro di way wala star yi ñuy wax ñëpp amaan naag ñoom xar ma jàmm ñëpp xamante naag ñoom ci mel ni ay Pekaay Mbay Baba Mbeng Aziz Dabala Men Jaabi Men Jaata ñëpp Daba Sëy Baye Seck ñoom ñëpp am ak nag ñoom kii ñii dañ lay tuddee sa bis nga ñëw ñii damay ñëw xew ñoom ñuy way xew bi ba ci Caat Seck ñoom ñëpp ñii dangay ñëw xew ñoom ñuy way xew ba comprendre na beneen saa ay client ne la damaa soxla diw mu wel ma sama xew ma jël sa numéro contact ak yow ñu déggante commencé amante ak yow maag yow loolu wala ma ñëw xew ba nga ñëw ñu amante ci kii jàppante ci wala ñu yàlla boole ñu daje wala nit ki bëgg li may def gis ma ñawal diw mu rafet su dee jigéen ñi ñu gis li may def ñu bëgg ko ñu ñëw ñu sekk jàmm maak ñoom ak ñawalante. lan ngay wax client ñi xaar ko si yow yu bees yi war a ñëwaat. non modèle yi moom ñoom xam nañ ma defuñu bañ ne ko ba xale yi soxal ciseau la may wax ak borom ciseau or bi ñoom moom xam nañ ni xew yeeg programme yi moom maa ci mën dara bu soobee sa lan ngay xaaraat ci deuxième édition organisation bi comme ni nga ko defee woon def nga ko fi première mu neex daa ngay xaar lan ngay xaar ci deuxième. waaw deuxième bi ñu ngi ci kawam ñu ngi lancé message bi ñu ngi ci kawam ndax ñu ngi liggéey ndax affaire bi dafa bari comme tey artistes yi ku ci def programme tey mu neex suba nga dolliwaat ginnaaw suba nga dolliwaat bu yàggee doo gis nit ñi ndax affaire bi dañu ko dëgg a def projet muy doon par 3 ans par 3 ans xam dañuy dem ba suñuy client dañ koy nammaat ñu biisaat ko. waaw xam naa ne moom décembre déwén incha allah wala ñu ngi xool avant décembre bi sax bu ci xajee incha allah. donc kàddu gu mujj gi lan la ak lan ngay tëjee ak Oxy TV. waaw Oxy TV moom ñu ngi leen di nuyu. waaw di rafetlu ci déplacement bi di kontaan bu baax a baax ci yéen ndax lii rek dafa neex kontaan nañ ci yéen bu baax a baax di leen ñaanal seen site bi yàlla def ko ba mu doon télé waaw yàlla defal leen ci lu kawe seen njot. waaw di nuyu tamit sama client yi ndax li naan feccum liir bu neexee ndey jaa ko téye waaw ku ci mel ni sama client yi yëpp maa ngi leen di nuyu su ma limee nag damay juum mais am na ñoo xam ne moom mënuma ñàkk bañ a lim seen tur waaw ndax dañoo dem ba weesu ay client waaw maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di nuyu sama rakk yi nekk sama atelier di ma jàppale waaw limoon naa leen mais dinaa leen nuyuwaat di nuyu sama membre sama xarit di nuyu Kenza Aïda Ngëye Saw taalibe sëñ Mafus maa ngi lay nuyu aju na koy sama jarbaat maa ngi lay nuyu rakki sama mag Mbuur moom boo ma laalee rek laal nga ko dañoo bëggante maak moom ba nuroo nuyu sama mag rakki di nuyu sama yaay bu baax a baax di nuyu sama bàjjan yi ci kër gi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax su ma limee damay juum waa di ñaanal ñëpp kontaan naa trop di nuyu sama doomu nday Modou Mamour kooku bi may poussé benn machine laa yoroon maa ngi moom ba tey wóor na sëñ Fallou bi may poussé di ma jàppale benn machine laa yoroon di taxale di nuyu sama doomu nday Daniel tamit waaw mi fi dugg léegi sama xarit la sama lépp la. comme ni ngeen ko déggee yéen ñu saxol di seetaan seen site Oxy TV donc ak seen YouTube Oxy TV tey nag fii la ñu ñëwoon donc Pikine Texaco seet si ki nga xamante ni mooy Djiss Couture donc buñ fa jógee laata ñuy tàggook yéen dañ leen di jox rek pour ngeen di abonné donc abonné leen di mën a seetaan seen i programme di ko wéyal di continuer di ko seetaan si Oxy TV donc bégg aussi ñi ma àndaloon ñoom Ngañ donc Mbaye Xaadim ñoom Baye ñoom ñëpp a ngi si daal émission bi nag émission xuja la waaye xam ngeen rek moom ma ngi sa ganaar ya tey ñu remplacé ko fas yéene koo def muy émission sama métier